asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo ci guddik talaata gile li ci gën a fës nag doon seddaay goo xam ne mbokk yi ñi ngi tàmbalee di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar waaye tamit li jëm ci boori sow loolee nag ci guddi gile doon jàpp boori ba set bi muy ne ba ci diggu bëccëg gi température yi dana yéeg tàngaay nag moo fi ne taxul température yi kawe lool waaye tàngaay dana fi ne ci diggu bëccëg gi bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le suñu animation sat moo ñu wan asamaan su leer jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi guddi gi asamaan su leer lañ fiy nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp bu ñu xoolee ci guddi tey gi le sax jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi sentu asamaan su leer tuuti niir yu fi doxantu ci yenn gox réew mi waaye li ci gën a fës muy température seddaay bi dana fi nekk bu baax fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy sentu ca boori Casamance jëm ba boori Kédougou waaye tamit ca Fatick température bi gën a néew ci guddi tey gi le ñu ngi koy sentu ca Louga fukki degré ak juróom-ñaar li des ci dëkk bi température dana dalee ci ñaar fukki degré lu ci mel ni boori Diourbel jàpp boori Kaolack jëm ba ñaar fukki degré ak benn wala ñaar rawatina nag ca boori Tambacounda jëm boori Matam température yi gën a kawe ci guddi tey gi ñu ngi koy séntoo ca Linguère ak Ndakaaru foofee ñaar fukki degré ak ñett jàpp ñaar fukki degré ak ñeent lañ fay seetlu waaye ci tënk rek seddaay la goo xam ne dinañ ko nemee ko ci gox yu bëri ci réew mi ëllëg mbokk yi ci talaata gi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës température yi nag dana kawe taxut a jéggi daye waaye dana kawe ci yenn gox réew mi fanweeri degré ak juróom benn jëm ba fanweeri degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ci boori bëj Saalum waaye itam diggu réew mi diggante Sine Bawol ak Kajoor jëm nag ba boori bëj gànnaar ak penku fële ca Matam ñu ngi fay séntu fanweeri degré ak juróom-ñeent température bi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca xoluk Sine muy ñeent Saalum mbokk yi muy ñeent ci fukki degré ñu koy séntu ca boori Kaffrine température yi nag dana gën a dal ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñeent lañ fay séntu ca boori Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek seddaay bi mi ngi tàmbalee dugg ñu ngi koy gis ci yenn gox yu réew mi rawatina ci boori bëj gànnaar jàpp sow ak ba ci biir dëkk bi sax foofee ñu ngi fay séntu ñu ngi fay tàmbalee di nemmeeku seddaay loolee nag dana fi desandi ci fan yi di ñëw waaye diggu bëccëg gi température yi dana kawe taxut a kawe lool waaye dana fi des muy tàngaay goo xam ne dañ ko nemmeeku ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo ci diggante bi nag mën ngeen wéy di topp xibaar yi ci suñu xaralay rawatina ca Facebook ci météo Sénégal ci YouTube bi ak www.anacim.sn xarala yooyu dana leen mën a tax nag lépp loo xam ne mi ngi xewee ca COP ba ca Dubaï te ANACIM di ci yëngu ñu mën leen ko jàllale ngeen am xibaar yooyu yëpp dig daje mbokk yi ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf